mooy maamu buy baaba njaay almawdi njaay maamu le mooy maamu buy baaba maa leen di nuyu yéen ñëpp di leen ziar tey guddi jolof jolof du yomb ànd ak Bingel waaw xale boobu voix naturelle boobu nga xam ne bu ne daal ñëpp yuux dëgg neexul. yamba saa yu xaramate xale yaa juddu yamba dëgg dëgg jolof jolof la yamba yee jolof sama jëkkër la aussi tamit sama nijaay la benn côté kontaan ci bés bi rek yàlla ko jëkk. kon yow si bis bi doo ci silib caay nga ci dëgg neexul moo tax nga def jongo ba nii. waa gis nga de bégal ko doom. soo see ne sargal jolof jolof tey. ba mu neex. dangaa def ni daal ñëw ci guddi jolof jolof yi. jàppale jolof jolof yi. neexul moo tax yaa ngi def jongo gis nga. Yeah.
Yes. Waaw loolu nuyu la ndax kan ndax jëpp ji nga xam ne amul solo mais nag yëg moom yëg a koy fay mais yaakaar naa ni ngeen ma yëgee bëggee ma ko man de ma dem bëggee moo raw billaay wala sumale waay jolof jolof fi laay bëgg wi ma kuy seen maam kuy seen maam Why?